La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mamadu Rasul sangub jaam ñi na bee Mamadu Rasul sangub jaam ñi na bee Mamadu Rasul sangub jaam ñi na bee la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla yaay buur di boroom la ilaha illallah yàlla yaay buur di boroom la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baax dee faal bonde na leen jaamu rabbana baax dee faal bonde na leen jaamu rabbana bamel ñuul ñaaw lëndëm lool dama fay seet defaroom bamel ñuul ñaaw lëndëm lool dafa fay seet defaroom bamel ñuul ñaaw lëndëm lool dafa fay seet defaroom la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 Maam Cheikh Ibra Fall yaa di Baabul Murid Maam Cheikh Ibra Fall yaa di Baabul Murid la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla yaay buur di boroom la ilaha illallah la ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene jëfandikoo ndigal loolu nga xam ne Baye Dabo wax na ko te day mel ne ndigal lu feddaliku la ndax jot nañ ci jotaat kon ñu ñaan mboolem koo xam ne jox nañ la kàddu gi rek nga jëfandikoo ndigal xam naa duñ mën a guddal dañuy fas yéene daal di ubbi liggéey bi rek ngir gàttal jotaay bi yëkkati kàddu gi jox ko sëñ Modou Mag Ndiaye nga xam ne moom dana yëkkati kàddu ci turu mbokk yi ak dëkkandoo yi ak waa tund yi ubbil ko nag Baye Maam Góor Fall bu daaneelee ñu jël kàddu gi jox ko sëñ Jili Fall mu sëñ Taala mu wax ci turu sëñ Fallu mi nga xam ne moom la tey jii sang bi fekk si fii ci daara ji mu yor liggéey bi di ko doxal bu Baye Jili daaneelee ñu yëkkati kàddu gi jox ko ki yor kàddu sëriñ bi muy sëñ Fallu Baye Fall mu yëkkati ay kàddu ci turu sëñ bi soññi mbooloo mi ñaax leen ñu jox sëñ bi mu ñaanal mbooloo mi ñu yeewee ko ba déwén ak jàmm kon dañuy woo sëñ Modou Mag Ndiaye mu ñëw ñu jébbal ko kàddu gi tàmbali liggéey bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi fi teew yéen mbokki taalibe yi
ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne ginnaaw yàlla jotaay bi ma ko waral muy ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci moom muy ay kàddu yu cant yu ànd ak ngërëm jëm ci sëriñ bi ak njabootam ak rakkam ak taalibeem ak mboolem ñu fi teew Sëriñ Fallu nee na ginnaaw bu santee Sëriñ Tuubaa bu baax sant maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal suñu Mbaxaa Mbàkke ak ñu nekkal si Ahmadu Bamba mu yaa ngi fi lool ànd bu wér ñu ngi ñaanal suñu am di Xadi Fall bi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam yàlla yàggal ko fi lool taw wér ba li mu bëgg a liggéey Cheikh Ibrahima Fall yëpp mu def ko ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ne mooy buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy suñu moo taala Fall moom si ñoom lay Fall Fall ñu koy ñaan moom it mu yàgg fi lool te ànd bu wér ba li mu yéene liggéey si ñoom lay Fall Fall yëpp suñu borom defal ko wax ba defal ko jël kaw ñett nee na it mu ngi sant bu baax ki nga xam ne mooy léppam it di turandoom bi léppam muy suñu Fallou Baye moom si ñoom lay Fall Fall bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee moom tam moo ngi sant bu baax léegi moo ngi sant mboolem kilifa yi nga xam ne teew na ci bis bi di ko tàmbalee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne teewoon nañ mu ngi ci jiital nag suñu wax sëñ Baara Mbàkke nekk ci dëkk bu ñuy wax Sookaanu di ci teg sëñ Mamour Mbàkke Baara di ci teg ku ñuy wax sëñ Mamour Mbàkke moom itam Sookaanu la bàyyi ko ak ku ñuy wax sëñ Jiiri Mbàkke Saariwu ak sëñ Aliou Mbàkke Saariwu mu ngi sant bu baax sëñ Assis Fall bii nga xam ne mooy magam di doom si Ibrahima lay Fall yàlla boole leen ñu def ci dëkk bi te nekk ñu rafet lool mu ngi sant sëñ Assis sëñ bi nee na mu ngi sant bu baax te la gërëm fépp fu mag war a féete rakam dégg nga ko fa fu kilifa war a féete nit ku muy def it féete nga ko kon mu ngi sant bu baax la gërëm fi nga xam ne la xamal ne mbir mi yéen a ko bokk waaw te yaa ko jëfale sax ndax yaa kilifaam ñu ngi sant bu baax it Maam Mounda Fall sëñ Maam Mounda Fall dara fa foofu di sëtu Maam Saliou Fall di xaar ci sëñ bi di rakam ci léppam di ko xam ne daa yàgg ak ñoom lool waaw ab taawam suñu Fallou Baye ji la ko tuddee waaw fi ne nii borom kër la ndax am na solo kon boobu ànd bu yàgg la mu ngi sant bu baax it sëñ Maam Mounda Fall moom suñu Mounda Fall ak nijaayam di suñu Ibrahima Gueye suñu Fallou leen ñoom ñëpp mu leen sant bu baax di leen gërëm sant gi muy sant sëñ bi nag balaa ñu jëndil si waat dafa am lu mu tënkoon bëggoon ñu leeral ko muy daara ji ak lu ñu aju ak ni muy doxe dafa wax ne daara ji bi ñu ko sancee ba léegi mu ngi toll ci juróom-ñetti at ak ñetti weer ñi fiy jànge nga xam ne fii may wax ak yow ñoo jànge ci daara ji toll nañ ci ñaar téeméer nit ak juróom-ñaar fukk maanaam 270 lay toll ci ñooñu nag téeméer yi ak juróom-benn ay ndongo lañ yoo xam ne ci daara ji dañuy fanaan fii la ñuy defi lépp fii lañu fekk am na it téeméer ak juróom-benn foog ñeent yoo xam ne dañuy jàng di ñibbi ñoo xam ne dañuy xëy seen kër waajur ñëw jàng si bu ngoon jotee ñi ci waat boo boolee lépp nag muy ñaar téeméer nit ak juróom-ñaar ñoo nekk daara ji ci loolu itam ñi fi jàngee ba wàcc alxuraan ci daara ji ñoo ngi toll ci 63 personnes maanaam juróom-benn fukki nit ak ñett yoo xam ne jàngal nañ fi alxuraan ba wàcc ci juróom-benn fukk ak ñett yooyu am na ci ñeent fukk ak ñaar yoo xam ne ay góor lañ ci lañ jàngee ba wàcc am na tamit ñaar fukk ak benn yoo xam ne ay jigéen lañ yoo xam ne fi lañ jàngee ñoom nag ba wàcc ñi fi mokkale alxuraan ñu ngi toll ci fukki nit ak juróom yoo xam ne fi lañ sëñ Fallou nii moo leen jàngal dañ mokkal alxuraan ci fukki nit ak juróom yooyu fukki yeeg ñaar ay góor la ñett yi ay jigéen la ñi nga xam ne ñoo toll ci beqi nag fu ko xamul mooy nit ki bu jàngee alxuraan ba mokkal balaa bind kaamil day jàng bind moom yi nag moom la ñu tuddee beqi boo ci jógee nag te ngay soog a bind kaamil
loolu yi nag ñu koy def ci jamono ji ñu ngi toll ci juróom-ñaari nit yoo xam ne juróom-benn yi ay góor lañ kenn ki mooy jigéen ñi fiy bind kaamil ci waxtu wii ñu ngi toll ci ñeenti nit yoo xam ne jamono ji ñu ngi bind kaamil ñoom nag ñëpp ay góor lañ nee na daara ji nag dañuy jàng noor ak nawet daara ji koy jàng du daara joo xam ne dañ lay jàngal alxuraan ci noor bi fu nawet jotee ñu lay feeloo dañ lay jàngal noor ak nawet daara ji tam dañuy jàng xam-xam ak xasida loolu nag bisu alxames dañ koy def bisu alxames bu ne dañuy jàng xam-xam ak xasida kon lii mooy li nga xam ne sëñ Fallou tënkoon na ko ci daara ji ci doxalin daara ji kon sëñ Fallou nee na mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm yéen waa Fane Ndiolé ndax jàpp ngeen ko bu baax te jàppale ko ndax ku ne xam ne ne sëñ Fallou bi muy ñëw fii mel woon nii te dëkk bii day dëkk boo xam ne maanaam Cheikh Ibrahima Fall dafay amul kër ndax mag ñi fi nekk wax nañ ne su ñuy wax sëñ Amsatou Fall di doom maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na fii nee na fii daara ji nekk tey fii la toolam nekkoon ci grand père moom sëñ Amsatou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Abdoulaye Fall rek am na lu kër ndax ay taalibe bi ci dëkk bi loolu yi moo waral sax sëñ Fallou bii doon ñëw fii ci dëkk bi loolu waral sëñ Fallou bi daan ñëw fii ci dëkk bi di ànd ak Ibrahima Gueye di fi ñëw ba yàlla dogal ñu def ko imam ci dëkk bi boo fi jiite Tabaski ak Korite bi yàlla dogalee mu jógee ca daara ja te yàlla xëy na te dara lu dul jàngale alxuraan mu ne daa bëgg ñëw fii ci Fane Ndiolé sant fi daara di jàngale alxuraan waaye bi fi ñëwee tam yéen waa Fane jàppale ngeen ko bu baax taxaw ngeen ko bu baax ndax bu ngeen ko deful woon de ak njëlbeenam ci dëkk bi mën naa métti lool waaye wax dëgg yàlla coono yi wàññeeku na bu baax te yéen a ko war kon nag mu ngi leen di sant bu baax te leen gërëm jàpp ngeen ko bu baax jàppale ngeen ko jàpp ngeen ndongo yi te loolu it ñun ñii mu ko bokkal ñu fi ñëw xam nañ ci lu wér ndax ndongo yi jigéen ñaa ngi leen di fóotal ci muy daje bis yoo xam ne dañuy daje mboolem ndongo ba nekk daal ñu fóotal seen yéen di ñëw ci daara ji di ko pare buñ toggee añ wala reer ci ay bool indi ci daal loolu yi nag ndimbal mënu ko wees ci daal ndax yooyu dong mooy yi nga xam ne ndongo yi mënuñu ko ñàkk te yéen ngeen koy defal kon loolu bu ngeen ko defee sëñ Fallou ngeen ko defal te moom ngeen ko jàppalee ndax bu ngeen ko deful woon it dina ko jéem a def moo xam man na ko moo xam mënu ko waaye dina ko jéem a def kon boo bëggee wuute moo ngi leen di sant bu baax te leen gërëm moo ngi sant it sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne bu ñëwee fii ndigalam la fi ñëwee ndax bu ko joxul woon ndigal bu ñëw fi ñëw kon moo ngi sant sëñ bu baax sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem sëñ Fallou Baye mi nga xam ne moom la ko sëñ Koundé joxoon ko moo ngi koy sant bu baax te leen gërëm ndax moom balaa laaj sëñ bi ndigal ci sëñ Fallou lay njëkk ba sëñ Fallou jox ko ndigal mu doog a ñëwaat si daa tàggoo kon sëñ Fallou mu ngi sant sëñ Fallou bu baax di ko gërëm léegi nag ni ma ko daan waxee atum rek ni ma ko daan waxee atum rek danaa wax ne sëñ Fallou boo santee nit ñi benn nit ñi war nañ la sant foofu ndax li gën te tamit lu mënta ñàkk te ñu bëri mën ñu ko defal seen bopp yaa ñu ko defal ana mooy lan mooy jël suñu doom jox la ko nga di leen jàngal alxuraan di leen yar ngir yàlla loolu ku ñu ko defal mën na koo ko fay ci àdduna ndax ku ne xam na ne li gën a jafe ci àdduna mooy yar xale ak jàngal xale loolu ku ne xam ne yóbbu ndax xale boo xam ne am xelam dafa doon nekk bët nga fas yéene jëf alxuraan ak alxuraan ñoom diise ñu jafe loolu am liggéey mënu ko fete kaw ku ne xam ne ne yar xale lu gën a metti aw ndax xale moom xamul dara lu mu bëgg dong la xam kon nag yar xale fexe ba jële ci moom jikko yu ñaaw def ci moom jikko yu baax ba fu mu dem man faa jaxasoo ñu mën ko faa nawee loolu lu gën a doon am liggéey amul kon bu yàlla dogalee nga wéete ci loolu ñun ñoo la war a sant ñoo la war a teew te lii nga nekk liggéey la boo xam ne mbooleem liggéey bu nit liggéey jéem gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba mën ko di ko jàngale loolu yonent bi ko wax Sëñ Tuubaa it wax na ne gone
saa buñ ko dalalee ne ko baasi miim ci daara moom gone nga ak sëriñ ba koy jàngal ak ñaari waajuram ñoom ñëpp seen yaram arama sa war sëñ Tuubaa wax loolu moo ne waxay suma yu bas bil sabi fii maktabin yaktub lahul ali wa waalidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fa tax la ko sëñ Tuubaa nee na gone saa buñ ko dalalee baasi miim ci daara moom gone nga ak ñaari waajuram ak sëriñ ba koy jàngal seen yaram arama sa war kon loolu la pour la ko defaloon rek mën na koo fay rawatina nag mu jàngalal la ko ba mu mokkal la ko yaral la ko ndax daara ji sëñ Fallou yemut jàngale waaye day yare te loolu itam ngir nga mën koo xam da ngay xool gone yi nga xam ne buñ fi ñëwagul xamul nga leen ak bii fi nekkee nga xamante ne di nga xam ne gone yi am nañu soppeeku bu baax te yar boobu saa boobu ñëwee da nga koy gis ñu koy doxalee ak ñoom da nga koy gis ndax bu dee bis yi nga xam ne dañoo war a jàng alxuraan dañuy nekk ci alxuraan waaye bis yi nga xam ne am donga baaxul koo jàng muy àllarba ci ngoon ak alxames ak àjjuma bu ko neexoon da leen di bàyyi rek ñu ngeen di fubali ak di bëre di taxawaalu waaye defu ko da leen di téye ci daara di leen sikarloo pour yàlla di leen jàngaloo xasida jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne xam nañoo am niveau mu leen jàngal ak xam-xam loolu yi moo tax kenn ci ñoom du am ak jot ba mën a taxawal kon dafa boole jàng ak yar te ab yar boo dee xool moo solo am jàng ndax nit ñi ne boo amee xam-xam te yaru amut ay teggin daanaka moom golo yem yàq rek la golo moom ku ne xam ne am na xam-xam waaye xam-xamu yàq dama la am waaw moo tax xam-xam ku ko am te yaru woo amooy teggin yàq day gën a ci defar looloo war a yar loolu la am solo te yar boobu moom nga def ci gone yi kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax seen dëgg la ñu ngi lay ñaanal alxuraan ji yàlla na jàll defal barke ndax alxuraan li ci ëpp solo te ku ne war ko di sant mooy barke bi yaakaar naa def daaw bi ñëwee bi nette woon naa ko kilifa boo xam ne man mii bi ma tolloon jàng damaa ngaa ba sama bëgg dem ca moom ne ko ñaanal ma mokkal alxuraan mu ne ma fexe la am barke bi rek alxuraan moom barke bi doo ci am solo kon nag barke boobu yi yàlla nañ ko yàlla defal yàlla na ko yàlla defal te defal ñu ko boobaa lépp loo bëgg da nga ko am ñun lépp luñ bëgg da nga ko am kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Mbacke Ndiaye sew ñii sëñ bi ne la ko fàtte woon suñ kilifa yi fi teew ci la bokk sëñ Mbacke sant bu baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ah sant bi ak santaat bi lépp mu ngi tàmbalee ci jëm yi sëñ Abdoulaye Fall ci toog ah damaa yaakaar ne nag ñun Fallé lii sëñ bi wax léegi Cheikh Moustapha Fall la ca tàmbalee ba fii ñu toog la tàmbalee ci Cheikh Moustapha Fall ba ci fii ñu toog doomu Cheikh Ibrahima mosu fee noppee yi nekk ak ub sëgër Cheikh Moustapha Fall ba mu fii ñëw ay fas lay war booba oto yomb kon ba muy war di fii ñëw dina ko fekk ñun nii yaakaar naa ni mu fekkan ci Fallé ni bii bàyyeetu boobaa di léegi lu bokk ci Cheikh Ibrahima mosu fee jóg lépp di ay cat ci ñun juróom nekk suñuy kilifa ndax ñoonu ci boole loolu tax loolu it di sant jëmm jii nag tey mooy Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci kaw suuf ku mu neex ku mu naqari moom la yàlla dogal te it nag dafa war daa dem ba war di moom kenn mayu ko da koo liggéey te danaa gis lépp de man ci Sëñ Abdoulaye Fall Ndar laa xamee ci kër Cheikh Ibrahima lu bay ndax mu doon te ma doon loxoom sama baay ma jàpp ba teg ma ci loxoom boobaa bi léegi mosuma jàpp seen diggante ñoom ñaar mosuma jëmm ji loola laa ko jàpp ku bëgg sëñ Talla Fall bëgg naa la barke alxuraan ku bëgg sëñ Talla ñu toog bëgg naa ku ko ginnaawal faale wu te li ma mën a wat ci jëmmi Cheikh Ibrahima moom mu dem te laay na te njaboot ak sëñ mu dem ak ci biir njaboot te kaw laa koy wax moo doon lépp Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo teg sëñ mu dem fa mu ko war a teg ba mu la mu am fekk ko waaye nag ci kaw jëfam noonu la ko dinaa la yëkkati ci kaw taalibe yi ba ñëpp gis la te kenn mënu koo fay te def na kon ñun ñii fi des jëmm ji dañ koy xoolee jëmmi Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ku yëkkati mu doon te naw na te Sëñ Abdoulaye Fall Ndar yëkkati mu doon te ci kaw Baye Fall par force dégg nga kon sëñ Talla mii ñun ñëpp nañ ko ñaanal bu yàgg fi téwee
ku nekk ci jotaay bi ne sëñ Talla Fall yàlla na fi yàgg te wér sëñ Talla Fall yàlla na fi yàgg te wér xéewal bi yokk wér di yokk bu ñu wëlbati ko sëñ Fallou Fall nii mënu seeti ñooy sant di ko gërëm ñun waa Paleen kii ak tundu Bawol yi sëñ Fallou nekkalu fi Paleen de ñëpp la fi nekkal ku bëgg lu baax sëñ Talla sëñ Fallou nekkal nga la te bu ngeen ko seetee dongo yi fii jàng lépp dëkk ñu ci penc te gëm gu ñu ko gëm wóolu gu ñu ko wóolu doyloo gu ñu ko doyloo moo tax ñu jox fi seen i gone dëkk bi taxul ñu joxe ko fi ba fii sëñ Fallou nekkul kenn joxe bu sa doom kon sëñ Fallou lañ fi nam ci digalal way juróom lii toog nun ne ñoo ngi sant nun waa Paleen nag sunu tert am na tàmbali waaye amul kenn dara yàlla na yàgg na li ma ko daa waxee du ma ko noppi yàlla la alxuraan tere tàmbalee ba jantub tey loolu laa koy ñaan du ma ko weesu nag te dina ko gis yàlla sëñ Fallou yàlla la alxuraan tere sëñ Fallou yàlla la alxuraan tere bu la bëgg ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall parce que sëñ Fallou julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax Cheikhul Khadim ñu yaakaar ñu jaajëf bu baax maam Seera bu baax di nuyu Baye Ndiaga chef de village ñu ngi koy teg sa loxo nga jàllale ko ci mbooleem waa dëkk ñëpp mbooleem bi fi teew ziar bu baax kilifa bu tedd bi xamante ne tey moom mooy kilifa suñu Fallou nii nga xamante ni moom moo jotal bis bii ba askan ñëpp jot ci ñëpp daje tey di ko màggal kon sëriñ bi ñu ngi lay ziare bu baax a baax ñaan suñu borom bu dee sa fan yore sa kër ba li ngay yéene liggéey sa maam nga def ko na nga ko bëgg ñu koy ñëwoon ci représenté bi monsieur le maire Abdou Aziz Diom maire de la commune de Diakhar maa ngi tudd Mamor Fall maa nekk deuxième adjoint au maire ànd ak Ousmane Sène yi di suñu mag dëkk Sokane moom it délégation bi waroon naa ëpp nii te dañoo amaat yeneen ñëpp fële ci côté Mboyeen fa la ñeneen ñi aw loolu moo waral man ak Ousmane ñu ñëw mais monsieur le maire bu sañaan moom mooy ñëw ci boppam ndax loolu li ko waral suñu Fallou ñu def ko ji ndax dafa nekk fii ci Paleen di ko def liggéey bu am solo muy jàng alxuraan ba pare di ko jàngal te loolu borom xam-xam yi wax nañu ci gën ci àddina mooy jàng alxuraan ba pare di ko jàngal kon suñu Fallou amee taxawaay boobu fii ci Paleen vraiment dañ ko koy rafetlu bu baax di ko ci ñaanal donc nga xamante ni liñ ci yéene suñu borom defal ko ci ak jàppam nag wér a wér wax dëgg yàlla man moo si demee fii ci Paleen wax dëgg yàlla mu fi def lu am solo ndax it ay daara bari na fi lool te yàgg na mais tey jii wax dëgg yàlla ñii mu ci mel wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ni bii dam na leen kon loolu taxawaay la ak pas-pas boo xamante ni moo ko yóbbu fii tey kon dañ koy ñaanal rek suñu borom dëral ko ba lim ci yéene mu àggale ko monsieur le maire nag li nga xamante ni dëral na ko ak moom saa su ne mu ngi ci def képp laay kattanu ba lampadaire yi nga xamante ni moom lañ mujj a joxe waa ren muy 325 lampadaire pour commune bi suuraale nañ ci daara bi pour bu ñëwee ñu indil ko ci ba xale yi di ci mën di jàng bu guddee loolu moom am na yéene ba def na répartition bu pare kon suñu ñaan nañu ñaanal rek loolu suñu borom sottal ba nga xamante ni bu ñëwee rek ñu mën koo defee comme noonu di leen jaajëfal bu baax na di ñaan suñu borom yàlla nañ ko yàgg a teere at yu bëree bëree bëri ak ci sew xat jërëjëf wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi nee na ñi ngi nuyu sëriñ Mor Talla Fall bu baax a baax te di ko sant bu baax a baax te di ko gërëm nee na ndax ni mu ànd ak ñoom rafet na nee na ndax ñun day ànd nañ lu yàgg loo xam ni ëpp na ñaar fukki at nee na ba nuy door a agsi fii ñu agsi nee na kon nag loolu yàgg na nee na kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo njiitul dëkk bi di nuyu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp nee na sëriñ Baara Jaay ci la bokk nee na sëriñ baa ngi leen di xamal ni sëriñ Fallou mii kat bi mu koy yabal ci seen biir nee na booba kat moom nagul dara nee na ndax tuut tànk la nee na waaye nag su demee ba nëgën si
mu mën a dajale fii mbooloo di fi jàngal ay nit nee na yéen a ko jàppale yéen a ko yaatal yéen a ko may doole nee na ndax kenn ku nekk ci yéen wax ngeen ni bu njëkk buñ mësaan am kaamil bu ñuy wàcce faaw dañ koy wuti bu dee turu doom faaw dañ koy wuti nee na kon nag loolu su doxee ba fekk si leen na ngeen ko téye bu wér te xam ne képp ku yàlla wàcce ci àdduna am na lu mu def ci yow nee na def ni ak wóote na nee na ndax Sëriñ Fallu mii kat du tànk la nee na waaye mës sa dégg mu juuyoo ak ay magam yi bokkal bàyyi nee na Sëriñ Mor Talla Fall mii waajuram nee na mës sa dégg loolu ci moom itam nee na kon nag kooku fi mu tàmbalee la war a tàmbalee nee na kon lim koy ñaanale nee na ko sa borom dundal te jubal ko te aar ko bu baax a baax nee na bala nga xam ne mooy yéenam mu mën koo mottali nee na ndax moom de li yéenam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi te lott ci ku leen xamal alxuraan nee na moom mu xamal leen ko nee na ndax wax ngeen sànq ne ki ngeen xam ne moo gën ci bindeef yi nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tudd ko mooy ki nga xam ne xam na alxuraan ba noppi di ko xamle nee na kooku nag day liggéey bu rëy a rëy nee na ndax sëriñ ji li muy wax na sànq ne ndax doomu aadama bu dee gone nga bëgg araf dem ci boppam bëgg dindi am po ci moom bëgg dindi jaaxaan ci moom nee na loolu liggéey bu rëy la nee na kon nag képp ku koy defal nit kooku amal nga ko cant goo xam ne bu kawe la nee na kon sëñ Fallou ñu ngi koy gërëm baax te di ko sant nee na di gërëm magam jeeru sëriñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Modou Abdoulaye Fall nee na moo jib sëñ Fallou Fall di dëkk bii nee na waaye digganteem ak moom mu seet ci dégg dara lu dul ñu ànd rek nin war a ànde te xam ne magam la moom it mu xam ne rakkam la nee na loolu mooy seen diggante nee na kon waa dëkk bii tàmbalee ci waa kër Baay Ibrahima Gueye nee na ñoom tamit seen taxawaay rafet na nee na ndax ñoom bu ñëwee fii sëñ Fallou nekk fi ñu taxawu ko jàppale ko waa dëkk bi yëpp jàppale ko nee na loolu xolam set nañ nee na te mi ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne nit def na ko ci te sama borom tax yal na la yàlla fay nee na àdduna kat mën sa fee nekk jëf lu baax jëf nit ñi seere ko te su borom fayu la nee na mën taam nee na ndax nit ñi ñoo taxawal sama borom bu suuf ndax seen seere rek moom la ñuy déglu nee na kon nag yal na ko sama borom gën a taxawu te sàmm waa dëkk bi yëpp defal leen xéwal yu yaatu defal leen jaamu yàlla bu nu nangu ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra nee na ndax bii dëkk kat am nañ ci yaakaar bu baax a baax yal na yàlla àggali lépp nee na waa kër monsieur le maire bi ñi nga xam ne ñoo jógee Caxar sëriñ bi nee na tam sant na leen gërëm na leen bu baax a baax nee na ndax fii kat ku fi ñëw ci sëñ Fallou moom nga ñëwal nee na kon mi ngi leen di ñaanal seen ndombay tànk yi ngeen yor sama borom aar leen ci musal leen ci dara bañ leen a yàqal ba ngeen àgg fa ngeen jëm ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra nee na loolu la sëriñ boo xam ni nañ ko jot li mu cant gu yaatu goo xam ni dañ koy dox sax dañ koo dox sax waaye su doon na loolu nee na kon jërë ngeen jëf sëriñ bi nee na ngeen tàllal loxo yi ñu ñaan ba sëñ Cheikh Ouna Fall kaamil bi dee soog a dox toppagul ko sax waaye nag jotaay bi dafa yombul moo tax mu profité ci jébbal ko sëriñ bi sëñ Cheikh Ouna Fall nag doomu sëñ bi la ak soxna Aminata Baye moo bind kaamil bi di ko jébbale am na beneen kaamil boo xam ne ku ñuy wax Amsatou Dieng di sëtum Mame Babacar Dieng di doomu Ousmane Daanaan ñu tuddee ko Amsatou Dieng mii Amsatou mii moom ku ne xam na ko ci kër mooy turandoom moom tam moo bind kaamil di ko jébbal yàlla ci yàlla def barke
kon ñu jox kàddu Abacar Dieng ak sëñ Ablaye Fall Ndar suñ demee ba Hamsatu Dieng bind kaamil alquran di ko jébbalaat Cheikh Mor Talla Fall loolee day taarix la boo xam ni maam Cheikh Ibra Fall moo ko defoon kon nag kaddu yi nga xam ni njabootu sëñ Babacar Dieng daan nañ ko defal sëñ Ablaye Fall Ndar tey jii ñu daan ko defal Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall ñu di ko wéelee di ko defal sëñ Mor Talla Fall ci mbégte nii nga xam ni moom moo doon mbégteem démb ma Cheikh Ibra Fall defoon diggante sëñ Babacar Dieng ak sëñ Ablaye Fall Ndar abdan wa yasuqli ma ashay wa alayhi jalla jalaluhu abdan wa yasuqli ma ashay wa alayhi jalla jalaluhu ناجيته وليت وأعتدي كوني ربي يمنده أبن المنى وعلى الوسيل يا من يخادم من يشاء أبن المنى وعلى الوسيلة سليا يا من يخادم من يشاء فيفاجئ من يخادم من يشاء فيفاجئ أبل المنى وعلى النفاق يا سنگ يا من يخادم من يشاء